léegi dañuy ñëw ci cadre ba dañuy génn ci journalisme bi ñëw ci cadre oustaz en tant que prêcheur en tant que waaraatekat weer yi ñu génn dëkk bi yëngu na képp kuy tudd Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam yëngu woon nga ndax li nga xamante ne Emmanuel Macron waxoon na ko déeta waaye pare guñ ci wàllum góor jigéen ñi ñëw Sénégal ñu ngay sëy di marié wu déeta waaye ñu fekk leen fële nga xamante ne moo di grande mosquée ñuy sëy ñaawteef yu am yooyu yëpp xam nga man waxoon naa ci benn site xamatuma woon Dakar Buzz la xaw ma waxoon naa ne man mbiru jigéen yi góor jigéen yi sax dama ne woon du ma ci wax dama ne woon du ma ci waxati parce que man daf ma metti te dama kaa mënagul a firi man damaa xamul nu ñu fi bàyyee bi lay mënumaa firi góor jigéen dama kaa mënagul a firi mënumaa firi góor jigéen di parce que damaa xam ne yàlla bind góor yéen mënul firi ñun kon mënuñu ci dara de mais parce que man damaa xam ne yàlla dafa bind góor bind jigéen ñu war a ànd ci ànd bu dagan nga bàyyi fa jigéen ña dem ca góor ña man loolu mënuma koo firi moo tax moom seeni mbir dama leen di teg ne la xew nag ca grande mosquée lu ñaaw la lu bon la waaye société sénégalaise bi moo nekk ci mutation dafa mel ne dañuy jóge ci marxala jëmaat ci beneen marxala donc léegi mutation boobu nag il appartient aux autorités de prendre des décisions fermes drastiques yoo xam ni dana tax ñu mën a moytandiku jëf yi mel noonu la. penses-tu que réellement autorité bi mën nañ andi ay mesures yu war ci mbir mi. mais c'est possible xam nga lu tax. c'est vrai que nag nous sommes dans un pays laïque. effectivement foofu la laïcité moom la ñuy doxal ci Sénégal. surtout nekk ñu ci réewu bu attee diine. mais kilifa yi mën nañoo jël sur le plan sécurité. xam nga nit ki li mu def nëbb ko moog yàlla la. amul problème. moog yàlla la yoonu kenn newu ci waaye dem ba ci ay jàkka nag ak i jumaa loolu moom ay 3 heures 4 heures du matin waaw yooyu moom wax dëgg yàlla c'est le sommet mais esprit boobu ñoom naka lañ ko mën a amee mais ki koy def daa feebar bul xalaate ne ni ngay xalaate noonu lay xalaate de état boobu ku ca toll nekkatoo nit parce que dans son cerveau am na lu ko naan loo xam ne li gisatul dara lu dul désiram ci lu bon daal ñoom la leen def waaw ci loolu ndax seytaane nag nee naa la dafa am équipe nationale am bu la xasee ba am équipe nationale oui le Satan wax na ko ci alxuraan yàlla dañu ko woon dafa ne woon yàlla dangaa woote ma woote léegi nag bu ngeen wootee ñëw naa léegi nag bu yomal xiyaame mu leen yàlla daf leen a woon ma woo leen léegi nag ñi dem ci équipe bu seytaane ñooñu nag ñoom dootuñu gisati lu dul Satan mu fëkk ci nit ñi nag dugal leen ci terrain ñooñu nag ñoom jumaa jaag marché ba lañ yamale dootuñu ay nit ndax seytaane bu naanee sa bopp yàlla gën na moo tax léegi foofu fawdaa rek moo fa am waaw mais tey jii ak ñi nga xamante ne itam mooy ndaw ñi tey jii boo xoolee xale yu góor yu bari seen âge entre 18 20 22 ans ñu ci ëpp waxin gi ak doxin gi langage yu góor jigéen ñi yaakaaroo loolu andi ay complications ci soxna si góor jigéen baaxul guddi baaxul bëccëg te du mas a baax guddi du mas a baax bëccëg alxuraan ñëwoon nañu ca Huut dafa naan ci sortu Huut ci asaabu Luut nit yi Luut yi nga xam ne ay góor jigéen lañu woon fa yàlla mu jëg ñoom dafa leen a alak tey tamit atte bi ci lislaam dafa tar lool dëkk ngi nii boo xam ne bii tey mais Touba gi rek man Touba dama fay dem bu su nekk xam am fa ay xarit Touba xanaa ñu bañ a xam ne ab góor jigéen nga waaye bis bu ñu xamee ne yow góor jigéen nga armée moom kenn du la fa suul kenn du la fa suul macha allah xam nga ñooñu dañ cee teel a taxaw dañ cee teel a taxaw te it waa Touba rek li ñuy def mooy dëgg de góor jigéen moom man de bu ma ko xamee du ma dem ci sa rob parce que itam li ngay wax ni am na benn anecdote bu amoon Touba ñooñu doon ay góor jigéen ñu génn àdduna ñu bëgg leen defar rek ñoo denc mais balaa ñu leen di denc dañoo def Touba xam ne góor jigéen lañ par la suite lañ leen ne carrément fii du ngeen ko fi dencee dama ne la waa Touba am nañ ci droit parce que ñoom comme ñoom bëgguñu loolu buñ ko xamee kay mën nañ ko faa génne bu fekkee xamuñu ko nag ba mu rëcc dàngom waaye nag góor jigéen nag bu faatoo itam bu dee julli la itam mën nañ koo ñaanal denc ko loolu amul problème comme neex nag nga ni sama armée yi nag moom du ma ko fi suul loolu nag Touba sañ nañ ko parce que góor jigéen dafa nekk phénomène boo xam ne bii bu yàggee ci société bi da koy yàq day yàq xale yi yàq suñu doom yi yàq suñu jarbaat yi te vraiment mbir la moo xam ne bi doy na waar léegi nag yàlla mooy xam ñoom fa ñuy mujjëg góor jigéen yi yombal xiyam man loolu sama yoon newu ci su leen yàlla dee sanctionné mbiru yàlla la yow daal dangaa maandu ci ñoom waaw damaa maandu ci seen i mbir bu leen yàlla dee baal leen waaye man mbiru góor jigéen man dama cee waxut dara itam di nga ma lancer message bu ndaw ci ndaw yi nga xamante ne ñoo jël li nga xamante ne jamono gi muy yoonu gaal gi loolu il y a 3 responsabilités les responsabilités sont partagées il y a ce qu'on appelle responsabilité parentale il y a la responsabilité concernant les autorités il y a aussi la responsabilité de la société am na pression boo xam ne bii société bi daf koy def ci xale bi ba nga xam ne dootu mën a toog seen kër sa doomu ndey ji dem tekki na sa doomu baay bi de tekki na nga ne wëll ci kër gi rek xëy rek di toog kooku day dem ba mu yàgg aussi xas yooyu ñu koy xas wala li muy gis ay nawleem di ko def day bëgg am jom dem su keroogee nag bu amul ku ko waxal moom boppam rek day bëgg a dem
rek wuti lu mën a am. beneen bi ci tegu tamit mooy waajur yi nañ jàppale xale yi waxtaan ak ñoom. lu am solo waxtaan ak ñoom conscientiser leen góorgóorlu bu xëy na dana ma sa baax loo am jox ko. bu yàggee petit à petit l'oiseau fait son nid waaye boo amee sa doom liggéeyu rek nga tàmbali di ko xas. loolu tamit dafa day metti. autorités yi tamit ñoom gouvernement bi politique d'emploi bi ñu xooloon ci xale yi nañ ko xoolaat. gën a jàppale xale yi. emploi bi ndax banlieue bi kenn liggéeyul. Macky Sall gën a am yërmande. dawal yërmande xëcc affaire yi mu jeex tàkk waaye nag dem ci géej gi ci risque moom. dama leen di ñaan bu ñu ko mënee bàyyi ñu bàyyi. mais fi ñuy tëjee rek li nga xamante ni mooy actualité la ça fait plus d'une semaine ñëpp ngi ciy waxtaan yi réseaux sociaux yi le GUT moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni le général de Bamba jamono gi nag li nga xamante ni mooy actualité bi mën nañ jàpp ni lépp mooma ndax li nga xamante ni mooy camp de redressement yi ak li nga xamante ni xew na ci coppite yi nga xamante ni ñi ngi naan am na ñi naan amul mais ñëpp ak Sénégal niñ ko xamee defar na ndaw ñi waaye aussi lim def ci réew mi kenn mënu ko wax oustaz sa avis concernant problème boobu. waaw xam nga man problème bi nii laa koy yëgee après laa xam ne centre yooyu la am na. xëy na état nag dafa am lu muy doxee. man damaa yaakaar ne xanaa centre ku koy tijji war nga am ay këyit. à mon avis. war nga am permission wala yu demee noonu. am na ko wala amu ko loolu man xaw ma ci dara. d'accord beneen bi ci tegu tamit mooy Serigne Modou Kara defar na xale yu baree bari wax dëgg yàlla loolu dëgg la. xëy na yi tamit ña fa nekk. la ñuy def xëy na santu leen ko sax. man nga xale yi mën nañoo ëppal mu sant la benn nga def fukk. ndax dëgg génnee na ay nit ci grotte bi ñu doon defar ay drogue mu fexe ba baaxal leen. wax dëgg yàlla loolu lu baax la. léegi nag état bi moo war a jël ay responsabilités am ak renseignements généraux yi. kër yu mel noonu ñu koy xool. di xool ba xam lu fay xew. di def ay enquête bu ñu demee ba xam li nga xam ne moo xew. ñu xool responsabilité kenn ku nekk ka sampoon loola. lan la ci état bi war a def mu def ko. waaye oustaz pour tëj dama bëgg rek nga joxal ma benn conseil képp koo xamante ne taskatu xibaar nga ndax naam léegi milieu bi dañuy confondre ce qui est journaliste et animatrice rek léegi mën nañ jàpp ni kenn waxatul animatrice ñëpp journaliste la ñuy wax ñëpp journalisme la ñuy wax yow mi nga xamante ne yaa ñu ci jiitu yaa ñu ci gën a xam tey ji boo amoon message boo leen di jox ci mbir mu xew ci problème bu xew naka lañ ci war a mën a waxee. sama mbokki confrères yi journalistes yi dama leen di ñaan ñu travailler avec professionnalisme mais ñu travailler aussi avec mesure. ak mesure ay scoopement njëkk a wax li ma loolu amul sens. parce que ñun bi ñuy jàngee école journalisme dañuy waxoon nañu. ak lu ngeen di mën a def. il y a ce qu'on appelle le recoupement. soo amee information ci diw wala diw bala nga koo wax. laajal ba xam li ngay wax am na wala amul. waaye doo jékki-jékki rek nag xërëb wax ko. loolu boo ko waxee. da ngay suñu jamono loolu la ñuy tuddee équilibré. waaw nga équilibré ba pare itam kenn ku nekk tam nga am sa version. parce que ñun groupe Sud Communication noonu la ñuy liggéey. man parfois damay bëgg def journal jox ma actualité bu brûlante nii. ma toog ñu ne ma noo xaaral ñu def recoupement yi. xool ba xam dëgg la wala du dëgg. moo tax mën nga cee gaañ nit. mën nga cee yàqal nit. te tamit dafa am benn borom xam-xam nee na bu kenn wax ne reyuma nit tant que demuñu ba ca yàlla. ndax bu la gor rombee nga teg ci deram lu ñaaw ba fu mu jaar ñu ko koy xoolee. boo ko yëgee boo koy rey nga nit. booboo gën a garaaw. rey nga nit kon est-ce que xam nga ne ñi rey nit bari na. parce que li nga wax ci deru nit ki. te bu la tegoon kaamilu alxuraan doo ko waat. même bu dee dëgg la sax yàlla dafa ne nga maandu. waroo ko wax. waaye nga teg ci deru Maodo Faye loo xam ne li fu mu jaar ñoo ko koy xoole mais rey nga ko. rey nga ko moom asalaamaaleykum. sant nañ la gërëm nañ la jërëjëf macha allah. ayca cant ak ngërëm ñeen ne leen saa su ne nii lay demee di am mbégte di àndaat ak moom nii rek lay demee si les grands événements rendez-vous incha allah prochainement ak beneen bu ko defee ñu waxtaanee lépp li nga xamante ne moo xew ci réew mi dans Entretien merci beaucoup. Dakar instant rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee. man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nii. waaw Dakar instant dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey rafet na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko ba chaque jour bu ma yeewoo. information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant na fi nekkal Baye Fall yi. na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar instant. Dakar instant à tout instant.
maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax astuce. Dakar instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.